bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ko mën a bëgg bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ci darsa tafsir bi suuratu Ali Imran mu mel ne démb ci dimanche ji di fukki fan ak juróom ci weeru koor yi jotuñu ko def ndax dañoo naafile ba noppi day fekk ñu xaw a sonn ñu ne nan noppalu ba ci kanam doo ko def far am gan xam naa lu yàlla dëggalut rek waaye fii ñu toll ci suuratu Ali Imran war a commencé ci saarixu ila maxfiratin min rabbikum dafa bëri lool lu muy daal ci jihaad lu muy daal ci xaswatu Uhud moo tax pour ñu duggul ci alquran ji ci laaya yi ak ci baat yi bu mënee am tuuti rek ci am njàngat ci xare bi nga xamante ni moo amoon ñu def xaretu Uhud xare bu Uhud nag buñ ko waxee aw doj la woo xamante ni mi ngi nekk ci wetu càmmoñu Madinatu Munawwara doj bu siiw la montagne bu siiw digganteem ak Madina mi ngi tolloog ci ñetti mil maanaam salaasatu am yàlla xare boobu nag mi ngi amoon ci weeru sawaan ñetteelu at ci gàddaay gi li sabab xare bi nag mooy waa Qurayshin bi dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ca Badar yonent bi ak saxaaba yi ci dimbalu suñu borom subhaanahu wa taala duma Qurayshin duma yu méttee ray si ñoom juróom-ñaar fukk ci seen ashraf yi ci seen sang yi jàpp si ñoom juróom-ñaar fukk loolu dafa metti waa Qurayshin lool metti gi mu leen metti sax yeggoon na si ñoom ñu wax ni waaleykum salaam yeggoon na si ñoom ñu wax ni mbooleem ñoo xamante ni dañoo amoon marchandise ci Badar dañoo amoon marchandise ci maanaam cëgg googi nga xamante ni moom la gaa yi doon wallu ji far dajeeg far xare Badar am karawaan boobu képp ku ci amoon marchandise sa marchandise raxsumaal bi lañ lay jox buñ la joxee raxsumaal bi nag li ci des lépp ci bénéfice nga jox ko waa Quraysh ngir ñu waajo ko xare boo xamante ni danañ fayul suñ mbokk yi nga xam ñoom lañ rey ca xare bu Uhud xam ne xare la boo xam moom Uhud waaj nañ ko wàccaay wu rëy ñoom yëfar yi xam ne booba waa Qurayshin li ñu dajale ci ab lël mën na 3 junni soldaar li ñu yoroon ci ay mbubbi koŋ mën na juróom-ñaar téeméeri mbubbi koŋ li ñu àndoon ci ay fas mën na 2 téeméeri fas lu tolloog fukki jigéen ak juróom-ñaar ànd nañu ak ñoom jigéen ñi di tëgg kaway di taasu ak di jooy ñan rayoon ca Badar ngir rek bëgg a xiir góor ñi ci ñu gën a jàjju jàmmaarloog jullit ñi su ko defee bi ñu waajee ba nga xam dara desul lu dul dem Madina dal ci kaw yonente bi Abbas mi bàyyi mu ndaw ci yonente bi fekk na ko Màkka mu bind leetar yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ni ko waa Qurayshin waaj nañ mu metti ci sa kaw lañ jëm xam ne lépp lu Qurayshin préparé rek leeral na ko ci leetar boobee bi waa Qurayshin nag demee ba dara desul lu dul génn ñu ñëw ci Abbas ni ko ginnaaw si ñun nga nekk tuubagoo dañoo bëggoon nga ñu ànd dem ca xare ba waaye Abbas lay ba demut teyit jëlul dara ci alal jox leen dafa toog jàpp njàmburam bataaxal bi nag Abbas binde bi ñu koy indi yonent bi sallam ci Xubaa lañ ko fekk ndax Abbas dafa jël génn góor gu bokk ci Bani Xafaar mu fay ko ci chartanteeg moom ni ko li ma lay jox mu di ab leetar Seydina Mohamed moo ko moom waaye faaw dafa war a àgg ci biir 3 fan yi góor gi jël leetar bi dox guddeeg bëccëg ba àgg bi mu àggee yonent bi alayhi salaam dajji leetar bi lii wane ni yonent bi ummi la munta liir
Ubay ibnu Kaab la ko jox mu jàng ko ndax moom laa yaariful kitaab xiraata wala kitaabat ndax bu fekkoon ni mën naa liir moo koy jàngal boppam la cay secret mu xam ko téye ko te kenn du ko yëg waaye daf ko jox ku ko liiral. waa Xuraysh nag daal di génn ànd ak ñan kompalul ña nga xam ñoom la lonkool ñoom lan defal coalition ngir dal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. avant Uhud am na place bu ñuy wax Batnul Waadi bi ndikkee ñoom waa Xuraysh ñu dal ca jàkkaarloog Madina yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di diisoog jullit ñi yonente bi nag keroog wax na leen ak gént ndax dafa wax ni dafa gént jël loxoom dugal ko ci mbubbu koŋ dafa gént itam jaaseem am lu mel ne jaal dafa gént itam aw nag wu mu rey ci peggam. léegi yonente bi daal di firi gént googu daal ne leen mbubbu koŋ mi ma gént jël sama loxo dugal ci mooy Madina bu fekkee des na biir Madina day ñoom dinañ ñu fekk si te buñ dikkee ñu toroxal leen te buñ desee fee itam toog di ñu xaar ci torox tànge rek lañu toog. daane bu dee nag jaal wi nga gis sama jaas yi dina am ku ma jege lool bokk samay ñoñ danañ ko rey bu fekkee nag wi ñu tër dana am ñun rendi si ñun yéen saxaaba yi daal di joxe xalaatam na moom yonent bi te mooy ñu toog Madina xaar fa waa Quraysh xalaat boobu tamit ku demee ne Abdullah ibnu Ubay keroog yonent bi woo na ko taw ko sax waaye woo na ko mu bokk si ñi mi di sol xalaat boobu la joxe dafa wax ni ñun waa Madina bépp xare mu génn fekk day la ñu sadal dina metti lool waaye bépp xare boobu dañoo xaar ñu fekk suñu day ku ñu fekk suñu toroxal xam ni yonent bi xalaat boobu la am naafiq bii ñoo Abdullah ibnu Ubay xalaat boobu la am waaye am na ci saxaaba yi ñoo xamante ni yàlla def na fekk wu noonu Badar tey ñàkk a fekk Badar dañ ko regretté lool nammaat xare lool am ban mën saa joxe seen bakkan ñoom nag ñoo takk ko rek daal di wax yonent bi sam ne ko tee ñoo génn rek yonent bi wax ñu ne génn rek xam ne fexe na daal ba yonent bi alayhi salaatu salaam nangoo génn bañ a sax Madina dem jàmmaarloo bokk na si ñi nga xamante ne ñoom ñoo namoon génn ga ku demee ne Hamza mi doomi Abdul Muttalib di bàyyi tax ci yonent bi ku demee ne Saad ibnu Ubaadata ku demee ne Nuhmaan ibnu Maalik ab kuréel ci ansaar yi ñoom ñëpp seen yitte mooy nekkoon yonent bi alayhi salaam génn dem jàmmaarloo ji ak kii ak waa Quraysh waaw bi nga xamee ne sëgg nañ ci loolu ba yonent bi daal di dugg ngir waaj bisu àjjuma la mu jiite àjjuma jiite taksaan dugg ngir waaj ànd ak ñaari saxaabaam ya sol bu ko am génn nag ba dara su lu dem xare diggante bi mu waaj nag ñoom saxaaba yi yeddante nañ seen biir daane koo xamante ni wax yu la ko yàlla di jox wax dëgg yàlla bu waxee dañ ko war a diglu waaye waruñoo wax suñu xalaatu bopp bay wañeer bi xalaatam bi yonent bi génnee ñu ne ko yaa rasulallah ñun de dañoo sob rek moo taxoon ñuy wax suñu xalaatu bopp waaye defal li tey sa xel yonent bi daane ab yonent de bu xasee ba sol mbubbu koŋ jëm ci ab xare dootu ko summi lu mooy ni yàlla dafa àtti diggante mag noonam gaa yi daal di jóg wuti Uhud Abdullah ibnu Ubay bokk na sa ñi jugoon booba jullit ñi lim bin toll mën nga wax ni ab junni rek la waaye jàkkaarloog ñetti junni ci biir junni boobu nag bi ndee ba ci yoon yi Abdullah ibnu Ubay mi nga xamante ni moom naafiq la dafa jékk-jékk daal ne wañ bet wëlbati daal di layoo ne xalaatam bi mu joxe yonent bi daf koo bàyyi daal di jël xalaatu ñeneen ba mu ne lañ bet un tiers xare bi un tiers militaire daf leen yóbbaale xam ne ñetti téeméer dëpp nañ ànd ak moom yonent bi alayhi salaam juróom-ñaar téeméer dong la dese te juróom-ñaar téeméeri boobu koŋ rek moo ca nekk ak ñaari fas mu day waar lool waaye teewul yonent bi moom daal di wéy ci aw yoonam rek yonent bi nag bi muy génn ibnu Ummu Maktum la bàyyi Madinatu Munawwara ngir mu wuutu ko fa mu daal di takk benn drapeau ngir waa Awsu drapeau bi mi ngi ko teg ci loxoy Usaydu ibnu Xudayr
mu takk benn drapeau ngir waa Xasraj drapeau bi ñu ko teg ci loxo Xabaab ibn Munsir mu takk benn drapeau ngir muhaajiriin yi drapeau bi ñu ko teg ci loxo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ndeysaan Saxdi ibnu Muhaas Saxdi ibnu Ubaada daal di daw ci kanamu yonent bi julli ñi daal di sàppe nag sës sa Uhud doju féete leen ginnaaw mushrikoon daal di sàppe ci place bi ñu wax samedi nee na mushrikoon yi boo leen xoolee ña war fas ka leen féete ni jor Xaalid ibnu Waliid la boobu duggagul ci lislaam ka leen féete wa càmmoñ Ikramata ibnu Abi Jahl la ñiy dox Safwaan ibnu Umayya dégg nga su ko defee nag yonent bi alayhi salaatu salaam am na wenn doj woo xamante ni mi ngi nekkoon ci wetu Uhud nekkoon doju xaw a ndaw di yonent bi tànn juróom fukki nit ñoo xam ne ay sànnikat fitalan ni leen yéeg leen kaw doj yi ngeen aar suñ ginnaaw doj bi nag bu leen fi wàcc mukk bu ngeen séenee ñooy rey yéefar yi comme ni ni reyee ay melentaan bu mu tax ngeen wàcc waaye bu ngeen séenoon ñu ñuy rey benn comme ni ñu reyee ay melentaan bu mu tax ngeen wàcc moom daal toog leen fi moo jox leen digal rek yàlla def bin jàmmaarloo drapeau bi nga xamante ni mooy drapeau mushrikoona yi ki ko yor ñu koy wax Talhata ibnu Abi Talhata xaal yu daat koy rey drapeau bi mbokkam daat koy jël te mooy Usmaan ibnu Abi Talhata Hamza daat koy rey xam ne drapeau bi jaar na ci ay loxo yu bëree bëri kum jaar rek ñu rey la Abu Saïd ibnu Abi Talhata ñu rey ko Saad ibnu Abi Waqaas moo ko rey Musaafi ibnu Talhata ibnu Abi Talhata Xaasim ibnu Saabit ibnu Ubay al Aflax rey ko Musaafi Xaaris ibnu Talhata Xaasim reyaat ko Kilaab ibnu Talhata Subayru rey ko Julaas ibnu Talhata ibnu Ubaydullah rey ko Arqaat ibnu Surahbil Ali radiyallahu anhu rey ko Abu Sayd ibnu Amr ibnu Abdu Manaaf Usmaan rey ko ñii doomi Surahbil Usmaan rey ko doomi Surahbil bokk daal koy yanu daal di jël kii bi ba tey Usmaan mi rey Surahbil daal di rey doomi Surahbil xam ne dafa mujj daal drapeau bi mel ne gaaf si ñoom xam ne ku ko yor rek ñu rey la ci la yëfari nag commencé di tiit daw bin dawee seen mbooloo ma tasaaroo jullit ñi commencé topp leen niski si ñu dal ca seen jumtukaay ya seen màng ma di sëgg di for màng mi ñi yonent bi alayhi salaam taxaw la woon ca kaw doj wa ñoom tamit daal di seen jullit ñi ñu fëx di jël màng yi ñoom ñu ne ñeeree ginnaaw xëy nañ yéefari ba yéefari daw ñoo ngi jël màng ma kon ñun mën nañoo wàcc jël dem jëli sa màng ma seen njiit li nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaam jiitaloon si ñoom ne ko na ngeen toog fii bu leen fi jógee wax leen ni leen yonent bi de alayhi salaam waxoon nañu ni nañu fi ndigal jëlee lu man di xew nan toog xaar ñoom ñu ne ko xare bi jeex na amatul lu ñuy xaar loolu bu ko yonent bi dee wax day fekk xare bi jeexaru waaye jeex na amul lu ñuy xaar ñoom ñu daal di toog rek ñu daal dem xam ne ñu néew ñoo fa des ngir sàmm ndigal yonent bi alayhi salaam Xaalid ibnu Walid nag ba mu gisee ne mbooloo ma la ëpp sa juróom fukk yene woon ci kaw montagne yor fittee daw nañ mu daal di wëri nag wëri googee nag moom moo indi mbir ma jaxasoo ban far déclaré ci biir xare bi ni rey nañ yonent bi alayhi salaam te fekk ne reyuñu ko ba mbir mi daal doy waar lool ci tënk waaye damay bañ a guddal lool ndax bëgguma di def ay audio yu gudd ngir ñi koy diglu su ko defee incha allahu taala ñu jéem a ñëw ci tafsir bi ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek